bi muy waaje jóge gànnaar daa dajale mag ñi ni leen tey maa ngi bëgg ngeen xam ni li ñu fi doon def mat na nañu jéem a dellu ni ngeen yenu sama yére yi ak yére yi Moustapha ak Fadilu te ngeen ànd ak Ceerno am na dencukaay bu nekk ca Dagana Ceerno xam na ko am na yére yu ñu fa war a def bu ngeen fa yeggee Ceerno dana leen wax yére ya ñu fa war a def ñu def ko fa dañ leen daa am gàddu gu may jaar waaye maa ngi topp ci seen ginnaaw ñu tàmbali di waaj ba ca suba ngir bërug taalibe yi sëriñ bi woo leen ni leen démb laa leen waxoon na ngeen waaj ànd ak Moustapha ak Fadilu ak Ceerno te yanu sama yére yi ak yére yi Moustapha ak Fadilu ngeen di waaj ba nagani waaye dama leen ci bëgg a dolli leneen Fadilu mii nga xam ni ndeyam sërif la baayam sërif la ku bëgg lu baax war a yanu yéreem yii Moustapha mii nga xam ni aminte loo ndeyam yawmal xiyaam man maay taxaw di ko tagg mel ni géwalam kooku taxul kenn di wax ñu daal di songu yére ya songu mooy maam dal ci kawam ànd ak Cheikh Moustapha ak Serigne Falilu ak maam Thierno siiw na bi muy waaje jóge gànnaar daa dajale mag ñi ni leen tey maa ngi bëgg ngeen xam ni li ñu fi